yéen ñi safoole Talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar mu mel ni rek jamono ji daal mbir mu doy war la ñu nemmeeku mu di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moom mi leen nag ñëpp daal nañ koy ràññee ci réew mi di Sénégal moom nag ginnaaw rek ay tournois yi nga xam ne mi ngi koy daal di amal waaye itam ay tournage ci village yeeg département yu fasantikoo yi moom mi le ni ki tey nag dañoo nemmeeku ab humiliation bu metti boo xam daal na koy jële ci benn village bu pël moom nag jamono ji nag mu di humiliation boo xam ne bu doy waar a doy waar la moom mi la di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mu nekk nag mbir mu doy waar ñu koy wax rek naan ko Sonko ñun Sonko la ñu bëgg moom Cheikh Abdou Mbacké jamono ji nag la ko fa jëlee du leen lu dul yooxalooye nag ñenn ca ñoom di wax ne ma ngay daw moom Cheikh Abdou jamono ji la ko fa yóbboo nag mooy ñu ngi wax rek ci ne maanaam li ko ñor daal moo di soqalik Touba waaye itam population Touba moom la bëgg a taxawal ci assemblée nationale jamono ji moom di wax ne rek Sonko daf ko daal di war ndax Sonko daf ko waxoon ne ko dama lay dénk ministre bi ñu dénk wàllum diine ci Sénégal jamono ji mu nekk nag loo xam ne lu def Sénégal yi ay ree la moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly humiliation yi daal jamono ji foo ko takk ci doy waar daal na koy weesu mu mel ni rek gone Sonko yi la daal ñoom ku dul coalition Pastef waxuñ ci yow dara mu nekk nag lu doy waar loo xam ne daal nay xew ci moom ci benn village bu ñu ko gis rek ñu koy humilier di ko sonkoriser jigéen ñi ak góor ñëpp ànd di ko yuuxaloo ba mujj yàgg sax xamatul benn yoon loo xam ne moom lay def wala itam mu koy wax daal di traumatiser wu ci ay yuuxaloo ak i ñaawal yoo xam ne gone yi Sonko ñi ngi koy def ba pare di ko woon papier Sonko naan ko ñun kii la ñu àndal kii rek la ñu bëgg mu nekk nag loo xam ne daal lu doy waar a doy waar la mu di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mel ne rek kon daal jamono ji tournage boobee neexul ci moom benn yoon ginnaaw rek ba muy wax ba jëm ci ay wàllum élection yu ni mel ñu koy wax ne ko ñun Sonko la ñu àndal may ñu ko sax mu daal di wax mujj yàgg amul lenn wax ñuy wax ne rek ma ngay daal di daw ngir sonkorisé yu métti yi nga xam ne ñi ngi ko koy def ñu wax ci pro mu di Ousmane Sonko jamono ji ñi ngi koy nemmeeku ci régions yi jamono ji moom nag mbooloo mi daal foo ko takk ci doy waar ak bari daal na koy weesu ci wuy si ko ci woote bi nga xam ne daal na koy woote waaye itam yaakaar goo xam ne ndaw ñi am nañ ko ci moom jëmam ji la wékk ko ci moom ba tax rek mu Ousmane Sonko jamono ji nelawul yandoorul deful dara jamono ji ànd ak coono bu métti nag di dem ci régions yi ànd ak ndaw ñi ngeen gis ko noonu muy naaj muy sedd da ngeen koy daal di gis moom Ousmane Sonko mu ànd ak ndaw ñi rek ndaw ñi nag di gën a xàddeeku waaye gën a fépp jëm ci moom waaye itam ànd ak di ko sant ka waaye ka gërëm mu nekk nag loo xam ne jàpp naa ne képp ku ko bëgg a jële ci bopp Sénégal yi yaa ngay nax sa bopp Ousmane Sonko moom mii la ndaw ñi daal di àndal loolee jamono ji daal ku ko xamul ba tey jii nag man tegatuma la nit benn yoon ci réewum Sénégal ginnaaw rek maanaam daal mobilisation yi nga xam ne ndaw ñi ñu ngi koy am jëm ci moom jamono ji mu nekk nag mbir moo xam ne mu doy waar moom Ousmane Sonko jamono ji en tout cas daal moom Ousmane Sonko daal ni ñu ko gisee ci régions yi ni ko ndaw ñuy toppee foo ko takk ci doy waar daal na koy weesu moo xam mag la maire jigéen ak ñëpp la ñu gis daal ñu àndandoo mobilisé wu rek nga gis naaj wi tàng waaye itam téewul rek dañuy wax Sonko moonu ko jaral kon jamono ji ki leen ko jaral jar na ko kon bu leen yàqal kenn jërë ngeen jëf bu leen fàttee abonné ci canal bi